asalaamaaleykum dal leen ni jàmm atum 2023 waa Sud Quotidien dañu ko méngaleeg at boo xam ne lépp li nga xam ne da caa xewoon dafa mujj ëppi loxo at bu mujj nekkinu président Macky Sall ci bopp réew mi ay xew-xew yu bëri ci wàllu politique ñoo ca xewoon bokk na ci décision président Macky Sall ne day yem ci ñaari mandat ak it mbir yoo xam ne dafa laal wàllu politique law ba ci wàllu yoon te mu dal ci maire bu Ziguinchor bi di Ousmane Sonko ak it ñàkk defe ndigal bi nga xam ne la ñu nemmeeku ci administration publique bi ñàkk jëfee ndigal décision yi nga xam ne ñoo bawoo ci wàllu yoon leneen loo xam ne it ëlëm na ci atum 2023 ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication mooy waxtaan bu yaatu bi nga xam ne ci wàllu politique lañ ko doon amal te mu tax ba Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall mën a bokkaat ci jongante yi ci loolu la sax waa Sud Quotidien jox nañ ci kàddu Jean-Charles Biagui muy jàngalekat tekki di gëstukat ci wàllu science politique ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru muy xamle ne njeexitalu at bi dafa ñëw xajamal bu baax a baax xar kanamu ci wàllu démocratie ci suñu réew dafa wane ne muy dëkk bi nga xam ne moo ëpp ci ñi ñu duppee ay prisonniers politiques maanaam ñoo xam ne wàllu politique moo leen yóbbu ci biir kaso yi loolu yóbbee ñu sax nag ñu waxtaanee pourvoi en cassation bi bawoo ci nguur gi jëmale ci Ousmane Sonko ngir ñu bañ ko delloo si waat ci biir liste électorale yi ak mer bu futt bi nga xam ne moom la ñi koy layool nekkee ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Dakar Presse ak ci yor bi ñuy xamle ne nag lii dafa ñëw firndeel leen nguur gi fi mu tegoon tànkam ci mbirub Ousmane Sonko fas yéene wuta jaltu gannaaw benn yoon ku ci mel ni maître Ciré Clédor Ly muy soññ juróom-ñaari sage yi nekk ci conseil constitutionnel ñu jël seen responsabilité bu sañoon dañuy atte boo xam ne muy gën ci sénégalais yi waaye it muy gën ci l'Afrique Ousmane Sonko di maire bu Ziguinchor jiite parti Pastef ba woon ak yeneen candidat yëpp yi nga xam ne dañoo yóbbu seen dossier ci conseil constitutionnel nag danañ bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moo fay jibee tey jilee ginnaaw giñ fay amal tirage au sort ci càmbar wàllu parrainage yi tribune lii nag mooy test bu mag a mag bi ci yoonu palais ndax lu am solo la ci jongante yi ñuy waajal ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 waaye nag du yomb ci ñi nga xam ne ñoom lañ duppee ponkal yi ci mbër yooyu la ñuy des rawatina seen lim bu takkoo takku bi nga xam ne moo ëlëm waa l'enquête ñu ne ñenn ñi naam sax nag dafa am lu ñu nam ma defal réew mi waaye ñu bëri ci ñoom bës rek la ñuy wër maanaam daal am ci ab tuur te lim bu takkoo takku bi nag waa l'enquête di ñu leeral li ko waral mooy tas bi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar Yewwi ak Wallu tas ci suñu réew ci yooyu la jongante la ñuy des rawatina ci ki nga xam ne moom la ñu ko dénk ngir mu jaari yoon muy maître Sidiki Kaba bi ñu dénk wàllu biir réew mi ci suñu réew dafa waat ci biir réew mi quotidien dalal xel yi ne bépp matukaay jël nañ ko ngir yile jongante ñu amal ko ci anam ya gën maître Sidiki Kaba di fàttali leen dana déglu bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne jàmm moo leen tax a jóg ci digeeg maître Sidiki Kaba yooyu la ñuy desal ak waa administration territoriale ak Vox Populi ndax ñoom ñëpp dañoo diggee ne danañu def seen kéem kàttan ba benn rëkk-rëkk duñu ko nemmeeku ci yooyu la jongante ci jamono jooju nag waa Bës Bi Le Jour ñoom di dellu si ci discours bu mujj bi nga xam ne moom la njiitu réew mi nar a amal ci dibéer fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ñuy méngaleeg discours am bu mujj boobule ak bi Léopold Sédar Senghor amaloon ci fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ci atum 1980 ne ab discours boo xam ne nag du am benn pression buñ cay rafetlu bilan bi ñu amal ba jaay mbër bi nga xam ne mooy seen tànneef ci yooyu la jongante Diouf ak maître Abdoulaye Wade ñoom mësuñoo am chance su tàggatoog ak sénégalais yi doomi réew yi nga xam ne bokk na ci li leen soxal ci jamono ji mbir yi xew ci kër yërmande Les Échos dañu xamal ne Ndella Madior Diouf bi ko jiite woon ak góor yi nga xam ne ñoo fa doon liggéeyee ñu ngi ci biir kaso gi waaye soxna yi nga xam ne nag ñoo doon toppatoo tuuti tànk yi yoon da leen ni bàyyi gët bu baax a baax ndax dañu teg seen ndodd li ñu duppee contrôle judiciaire mbir mi soxal it waa Libération ginnaaw gi ñu saytoo mbiri nag ñi bokk ci brigade ñooy aar xale yi ci suñu réew xam ne lañu ne mbirub xaalis moo ko lal ndax Ndella Madior Diouf lenn rek a ko soxaloon fexe ba yaayu tuuti tànk yooyu nga xam ne dañoo jàq jox ko ci xaalis ñaar ci juróom benni tuuti tànk yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan nag li leen ko yóbbee bokk na ci jox leen ay ñam jaarale ko ci biberon te anam ya gënul ak it jëfandikoo meew boo xam ne méngoowul ak seen at ci tuuti tànk yooyu ñàkk seen bakkan ñu bëri ci ñoom seen biir da doon daw teg ci ñuy wàccu moo tax
ñu loof lool ci jamono jooju nag ñeent fukk ak juróom-ñetti tuuti tànk ñi fekk ci pouponnière bi ñoom ñu ngi leen di toppatoo na mu waree ci Gaspard Camara. ñu jàll nag ci coow bi nga xam ne moo juddu ci mbirub borom ñaari tur yi waa l'info di ñu xamal ne jàngu bu Sénégal nag moom àndul benn yoon ak ndigal bi bawoo ci Vatican ci ab bataaxal tey lañ gën a dogu nag ne dañuy xeex lépp loo xam ne day ñëw ñàkk ànd ak diine ak loo xam ne xel mënu kaa nangu. waa Sud Quotidien di ñu ne évêque du Sénégal yi fi ñu tegoon seen tànk tegg wu ñu ko benn yoon. Le Soleil ni dañoo lank carré ne du fi amee. ñu jàll ci wàllu courant bi ak waa Sud Quotidien di xam le ne nag bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu wi di Antoine Félix Abdoulaye Diome Sénélec day jaay courant ci biti réew rawatina ci Gambie bi nga xam ne dugal na ci gafagaak Sénélec fanweeri milliards ak benn ci kopparu CFA loolu Félix Abdoulaye Diome mi ngi ko xamle ni mu doon nemmeeku ji makkaanu Sénélec bi nga xam ne moo faree ci mbaaw dañuy des ci wàllu courant bi ba tey jàll ak ministre bi ñu dénk wàllu wi nga xam ne it dafa demoon ci SAR foofu la nag mi ngi xam le ni li ñuy liggéey ci wàllu pétrole at bu ne yokku na bu baax a baax te it mébét ji mooy fexe ba yegg ci ñett tomb juróom jàpp juróom yu tomb juróom million ci ay tonnes at bu ne ci diggante 2025 jàpp 2035 ci wàllu tàggat yaram nag Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy waajal rawatina siiwal bi ñu war a siiwal liste bi tey ji ci àjjuma ji moo soxal ëttu yéenekaay yi yëngu ci wàllu wi bu ci mel ni SAD samp ab laaj mbaadu Aliou Cissé dafa bañ dundaat li mu dundoon nag Sadio Mané dañuy des ak boobule liste ak waa record ñu ne nag Aliou Cissé ñi nga xam ne ñoom lañ duppee ay cadre ci équipe nationale bi ci ñoom la teg yaakaaram jëmale ci wàllu Premier League bi nag waa Tribune Sport di ñu xamal ne Pape Matar Sarr nag moom ak ñi mu bokkal équipe lajj nañu ci kanamu Brighton lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay yi ñu xëyandool ñu yëndoog jàmm. Bonjour. 2023 de tous les excès, s'exclame Sud Quotidien, le quotidien du groupe Sud Communication. Cette dernière année du magistère du président Macky Sall, 2023 a été fortement marquée par plusieurs événements politiques d'envergure. Parmi ceux-ci, Sud Quotidien de citer la décision du président Macky Sall de se conformer aux 2 mandats, ainsi que les affaires politico-judiciaires impliquant le maire de Ziguinchor avec la remise en question de l'autorité judiciaire par l'administration publique, mais également le dialogue politique qui a permis à Karim Meïssa Wade et à Khalifa Ababacar Sall de retrouver leur éligibilité. Sud Quotidien n'a pas manqué de relever également le jeu trouble de l'administration avec à la clé la remise en question de l'autorité judiciaire et donne la parole à l'enseignant-chercheur en sciences politiques à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, Jean-Charles Biagui. Il est convaincu qu'en cette fin d'année, l'image de la démocratie au Sénégal est peu reluisante. Le Sénégal apparaît, selon lui, comme l'un des pays africains avec le plus de prisonniers politiques. La transition est toute trouvée pour nous intéresser au pouvoir en cassation imité, initié par l'État du Sénégal, notamment la colère noire des avocats d'Ousmane Sonko, relevée par Dakar Presse et Yoor-Yoor-Bi. Selon les conseils du maire de Ziguinchor et leader de l'ex-Pastef, l'État n'a donc pas abdiqué et s'enlise dans les limbes pourris de la décadence. Les avocats d'Ousmane Sonko interpellent la responsabilité des 7 sages dans les colonnes de Vox Populi. Et d'après Maître Ciré Clédor Ly, il appartient à ces derniers de trancher par leurs 7 signatures dont le destin non seulement des Sénégalais, mais aussi de toute l'Afrique. Ousmane Sonko, ainsi que les autres candidats qui ont déposé leur dossier au Conseil constitutionnel sont intéressés par le tirage au sort pour le contrôle des parrainages qui aura lieu ce vendredi. C'est le premier grand test vers le palais, intime conviction de Tribune, qui rappelle que c'est l'une des étapes les plus importantes avant la présidentielle et c'est un pari risqué pour les grands. Entre guillemets. Restons avec cette pléthore de candidatures à la présidentielle avec l'enquête qui affiche ce matin entre ambition et quête du buzz. La pléthore de candidats s'explique beaucoup d'après le confrère par l'éclatement des principaux blocs, à savoir Benno Bokk Yakaar, Yewwi Askan Wi et Wallu. Et le confrère de nous proposer la liste des candidats au profil pas du tout ou très peu connu. Restons avec cette présidentielle, notamment sa transparence avec Rewmi Quotidien, qui relève le serment de Sidiki Kaba, le ministre de l'Intérieur, assure que toutes les dispositions seront prises pour que la présidentielle se déroule dans d'excellentes conditions. Et il précise, je cite, « Je serai à l'écoute de tous les artisans de la paix
porteur d'initiatives pour une paix durable. Restons avec Maître Sidiki Kaba, notamment ses promesses ainsi que celles de l'administration territoriale avec Vox Populi. Sidiki Kaba et ses services qui s'engagent à relever le défi de l'organisation. Au même moment, Bospi le jour nous parle du dernier message à la nation de Macky Sall. Macky comparé à Senghor, avec un discours sans pression, un bilan et un candidat à vendre. On aura droit à des aïeux comme ceux du premier président le 31 décembre 1980 et Bospi le jour d'ajouter que Diouf et Wade n'ont jamais pu dire au revoir aux Sénégalais. Les Sénégalais intéressés par l'affaire de la pouponnière Kër Yërmandé de Ndella Madior Diouf. Justement, Ndella et ses hommes sont en prison alors que les nounous sont placés sous contrôle judiciaire selon les Échos. Kër Yërmandé, qui est tout simplement une affaire de business, informe Libération. Le frère de relever les conclusions accablantes des enquêteurs de la brigade de protection des mineurs. Ndella Madior Diouf voulait uniquement se faire de l'argent sur le dos des mères biologiques des bébés qui étaient en état de détresse, mentionne les enquêteurs. 2 des 6 bébés sont morts pour mauvaise reconstitution de biberons et une utilisation du lait au 3e âge non adapté au nouveau-né et d'autres présentaient une diarrhée profuse et des vomissements entraînant ainsi une déshydratation aiguë et une dénutrition importante. Et les Échos de préciser que les 48 bébés sont actuellement à l'hôpital Gaspard Camara, alors que, suite à la polémique sur la bénédiction des couples homosexuels, l'Église sénégalaise prend le contre-pied du Vatican, informe l'info. Dans un communiqué, les évêques réaffirment la position de l'Église universelle de lutter contre toute idéologie visant à considérer le corps humain comme un objet dont on peut disposer sans aucune référence aux valeurs spirituelles et morales. L'info de rappeler qu'un collectif de chrétiens sénégalais avait adressé une lettre ouverte au pape et lancé une pétition contre la bénédiction des couples homosexuels. Toujours à ce sujet, Sud Quotidien d'indiquer que les évêques du Sénégal maintiennent leur veto. Les évêques du Sénégal redisent niet dans les colonnes du Soleil, alors que la Sénélec est devenue exportatrice d'électricité. C'est une performance que le ministre du Pétrole et des Énergies, Antoine Félix Abdoulaye Diome, a salué hier jeudi au terme d'une visite qu'il effectuait au centre de dispatching de Mbao. La Sénélec qui empoche 31 milliards de la Gambie en 2023, selon Sud Quotidien. Parlons toujours énergie avec la SAR qui monte en puissance dans sa capacité de raffinage. Selon le Soleil, il est passé de 1,2 à 1,5 million de tonnes de pétrole brut par an et l'objectif est d'atteindre 3,5 à 5,5 millions de tonnes par an entre 2025 et 2035. En sport, avec la liste élargie avec des réservistes du sélectionneur national Aliou Cissé, Stades le quotidien du sport s'interroge, craint-il le syndrome Mané? Restons avec la publication de la liste ce vendredi avec Record qui enseigne que Cissé compte sur ses cadres, alors qu'en Prime League, Tribune Sport renseigne que Tottenham de Pape Matar Sarr sombre à Brighton. C'est tout. À vos journaux et très bonne lecture.